Bah effectivement dañ ko convoqué à la sûreté urbaine pour mu war a dem wuy ji mais bon ñun lu ñu gis yëpp mooy lu Sénégalais yi gis mooy un acharnement contre un homme politique. Je pense que nguur bi nekk bi tey il gagnerait à se concentrer sur les besoins des Sénégalais avec cette situation économique qui est délétère que même de prendre toutes leurs forces di ko songee benn adversaire politique. Voilà, parce que yëg nañ gis le premier ministre Ousmane Sonko génn avec des accusations gratuites jógewaat foofu noonu am yeneen aussi mappandoom wala ñu ma àndal ñëwaat tamit ci ay yeneen wax yoo xamante amul bopp amul genn bu ko jaaralee ci droit tey ñu yeewu gis convocation donc bu sûreté urbaine te loolu yëpp day firndeel effectivement que jamono ji dañoo singali Barthélémy Diaz pour motif bi comme ni mu ko waxee rek ñun jàpp nañ ni acharnement la parce que effectivement suñu avocat yi jamono ji ñoo ñu mën a sëgg ci exactement xam exactement lan la ak lan la concerné pour après ñu mun revenir vers vous pour wax